Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. parce que dañ taasu la am bëjëg sa fu parce que moom ndox mu bëgg bëjëg tàqamtiku bi baa ci xel li laaj ndey ñaan ndox muy tàqamti bëjëg la bëgg moom bëjëg la bëgg réponse bii lañ soxla woon nag lu bëjëg ko ba sonn ci kër gi lu bëjëg am ci mel ci àddunaam daa bëgg bëjëg maa bëgg bi am kànjel bi moom daa bëgg bëjëg waaw kay jërëjëf bu dee yow dangay taasu mais nday deux mots rek témoignage yi nga dégg yëpp tey yow yaa xew tey yow yaa xew de gis nga waaye jóge nañ fa ñëw teewal la ngir sa bis jël nañ sa goro jël nañ sa yaay ñoom ñëpp ay témoignage yu rafet la ñu def tey lan nga yëg ak lan nga yëg damaa kontaan rek loolu rek laa am si lu may wax damaa kontaan billaahi mu mënumaa wax sax damay ñaanal nit ki fi ñëw rek yal na la yàlla defal jàmm ndax déplacement dafa métti da yombul ñëpp déplacé wu ñuy jóge fu nekk ñëw ndax man kontaan naa yal na leen yàlla fay loolu rek laay wax lépp lu fi waaye wax tamit si man ci yow la nekk ndax ku soxor ku iñaan doo gërëm ku soxor ku iñaan doo gërëm yàlla nañu yàlla may xol bu rafet rek loolu laay ñaan bañ ñoo may ko lu ki ñaan loolu rek laay ñaan billaahi ndax xolu ki ñaan moom boo ko yoree sa àddina mooy yàqu loolu rek mën na yàq àddina yàlla nañ si yàlla musal mais ndey sa waajur bu jigéen dafa woo sànq ne fi nga ko jëlee ak fi nga ko indi bu dee xew bu dee ci moom waajur boo ko defalul koy defal ku la indi ci àddina boo ko defalul kan ngay defal loolu sañu ma ko xalaatuma ko sax man lépp lu ma liggéey samay waajur ñoo tax tabax na kër ba mu yegg jox leen tabax na kër ba mu yegg jox leen dem leen dëkk parce que daf ne bu njëkk waaw metti woon na ci moom leer na ma mais léegi vraiment Ndeye Ndiaye tax na waaw ko naqari woon bu njëkk lépp neex na mariage maa doon yenu siège ca kër ga ca Grand Thiès kër gu yaatu ba barki alxuraan mais nday wax ju rëy jooju noonu nan la def ba nga déggee lu mel noonu sa waajur bu jigéen mu teel la seede teel a gërëm ci kanamu Sénégal bi yëpp moom dafa kii rek di gërëm rek di wax ndax sama devoir laay def pareegoo sax ndax ku ne man ñaan commencé gu ma doful ndax wax dëgg yàlla kuy liggéey rek say waajur la tax sama dama juddu fekk samay waajur ñu doon ni ñuy dundee ma màgg di rayante pour seen naqar lépp lu leen naqari woon si àddina dëgg leen lépp lu ñu namoon lépp lu ñu bëggoon te seen moroom mi am ko te amuñu ko may xar sama tànk tuba di rayante di liggéey pour defalal leen te incha allahu rabbi lépp lu ñu bëgg dinaa ko defal yàlla nañu yàlla may gudd fan ak wér rek lafal ñu jërëjëf ñun bàyyi ko mu gërëm ñi nga xam ne taxawu nañ ko jàppale nañ ko daa war a def deuxième solo tamit ñu journaliste ñu ci mel ni Clara Zeynab gis nañ taxawaayam ak say mbokk ñi nga xam ne ay mbokkam ñëpp ñëw nañ kii Dakar la jóge mi mooy PDG KG intimité ku ne xam na ma KG intimité kon mu yow li ñu gërëm day jaay yëpp yow PDG nga foofu te yëkkati ko pour fronté ko sama loxo te caméra yi tingu war naa wax umu yow PDG bu doy ni yow ñëpp toog askan wu wel ni yow toog bala ñu laa taf ubbil sa poset génne ñu xam ne PDG ñëw na ma PDG joxewul de ngeen bàyyi ci xel yëpp si PDG bindi leen PDG boo joxee da lay jàppale mi ngi noonu mi ngi nii am ñeneen ñu déplacé ñëpp a ñëw am na ñu ñëw ñu jël njëmbat jóge ba Touba sax ñëw camion yi ñëw nañ waaw yow da ngaa wayaan si yaa ngi noonu épingle sa tëdd man may jaamu jaam ba am valeur baay comme jaam la boo paree jaay daf ma laaj tamit ci Clara kooku du ma wax ci moom ndax ku ne xam na ni ma mel ci moom ku ne xam na moom ni mu mel ci man du féeteeg yow de te ragal féete day xañe wërsëg barki alxuraan féeteeg moom mu féeteeg man ndeysaan te ku ne gis na lépp yal nañu yàlla fal cat loolu rek laay ñaan kontaan naa ci ñëpp bàyyuma kenn nag ñëpp si ñëpp laa kontaan ba si yow mi ñëw sax tol pantalon seen tiset parce que dafa tàng damaa simeeku damaa tudd xale bi simeeku waaw loolu day tontu waaye xam naa li ma ko wax. sama jumeau la. waaw Zimel. ak sama lépp la. ndeysaan ko wax moom moo ko sànni yow moo ko dafa sew moo tax bàyyi rek man ñaan nañ ko yàlla defal ñu cat rek. léegi li internet yi laajte dafa yombul. ñaar ñu siiw. ci si sëy comme ni yàlla na gën a law ba ngeen ami sët. loolu lañ leen di ñaanal mais yombul ci Sénégal xam nga li may wax artistes yi dañoo dem ba bàkke leen sax duñ ay sëykat artistes yi mais ñu gis yow macha allah waaw ba toogee ba tey jugut de te doo jóg waxen la rek loolu waxen la rek fii ku bëgg a sëy nga sëy
sëy ku ko bëgg si ko def te man sax nag yàlla dafa dogal ni damaa judd si famille sëykat samay yaay samay maam bañ toogee ba tey jug ñu ngi toog di sëy ci maama ma njëkk a marié ci àdduna sa yaay nag. sa yaay seede na ko sànq. waaw mi ngi naan ku ne te kenn du naan meew di génn loolu kenn du ko man nàmp rek laa taal sëy laay def ba keroog may yàlla di def li gën te yàlla na yéex loolu laay wax mais Ndeye lan moo la gën a neex ci Alassane boo ñu kooku lépp wax bari na amul lu may wax lu ma neexul wala nga nettali ñu benn anecdote rek non jaru ko loolu day li ngeen am day bari kon yam leen ñu yëpp nee na ngeen yam fii ngeen jàpp waaye ñëwaat Kéemaan Vision barke alxuraan kii nag ma jàkkaaroon mooy Kéemaan Vision muy sëñ Modou Kéemaan kii bokk nañ ñi njëkk ci artiste yi kii weeru koor laa ko xamoon boo dee xool est-ce que du 2018 nga ñëw kër Kombe wàcce fa kaamil joxe fa ay ndogu ànd ak ñun boobu ba léegi saa bu ma nee ko Kéemaan mu réagir te du xaar saa bu ma nee ko gaynde Kéemaan mu ñëw kii moo baax ci artiste yi yaa gaaw yaa mën mi ngi dimbali ak yi lu nit ñi yëg ak lu ñu yëgul li nga toog moo tax ma bàyyi ba nga toog ma seedeel la ko barke alxuraan dangaa baax dangaa gën dangaa ris waaye dangaa ñëw ci xew moo xam ni muy xewu Alassane Gueye mii Alassane Gueye di séedu Ndeye Ndiaye gis nga ñii ku waxul ci ñoom rek doo doogor bu sa tuuti mu somal ma Ndeye Ndiaye ma lay ahlan wa sahlan nee naa leen Ndeye Ndiaye mii Ndeye Ndiaye mii tey la yàlla dogal mooy bisu ngeen téem nee naa la liggéey nañ palmarès bi ba mu jeex te gisul nañ ci benn fët nee naa leen tourné nga série bi ba mu jeex te kenn gisul sa mero amul fóor ak kenn xamul sa làmmañ kenn xamul sa dara teg nga ko ci yoon ba lépp sotti ba ñu ne yaa na joo xam ne soom bi surprise ba pour ñoom da koo jënd ah non tey loolu ñàkk loolu mënut a ñàkk alors aar bi des fois day dox des fois dox des fois faa nga laal ngéwal mu neex des fois faa nga laal ngéwal moo tax ma jàkkaaroog Kéemaan mii waaw ma jàkkaaroog mooy kan ahlan wa sahlan kii mooy Gaynde borom Kéemaan Gaynde borom Kéemaan nee naa la kii bàyyi ba ma demoo kii ba maam Thierno dammee da koo yëg ci saasi jëndal ko pratique ci saasi band ko ci saasi mocc ko ci saasi mu wér ci saasi mu jug dox ni ko demal ni gis nga Kéemaan mii ñu jàkkaarloon loxo baa ci kaw génn na ko ba pare dafa am na ñaanu baay barke alxuraan taalibe Cheikh Ibrahima nee naa la kii Baay Ñas da koo gërëm kii barke alxuraan nee naa la bis bu jàkkaarloog yow bu la bëggee defar léegi nii billaahi da lay defar kii ay séréem kenn du ko taal moo koy taalal boppam ay séréem kenn du ko taal moo koy taalal boppam li nga def lépp féete na kaw yàlla la yàlla defal jàmm ci sa loxo bi lañ ca yaa leen woo di leen nàmmali gëjoon ngaa feeñ dàqoon nañ la fépp sa moom am na ci ñu njëkke kii nga koy wax rek direct waaw Kéemaan la jëlaat récupéré waaye Ndeye Ndiaye mii damay ñëwaat ci moom Ndeye Ndiaye liggéey bi dafa rafet de waaw Kéemaan li mu ngi lay ñaanal de allahumma amin waaye Ndeye Ndiaye Kéemaan Ndeye Ndiaye liggéey bi dafa rafet de defar na ko ba mu naaj sa kin yëpp allo yow yëgoo ko woon nee na Alassane seen waay la lool nee na su amee yenn production yi nee na su ne ko Alassane kaay jàpp ci liggéey bi nee na day ñëw jàpp ci buy ñibbi daa yolleeku nee day jékki-jékki yolleeku parce que day bañ mu jox ko paas xaarut ñu ci dara. nee na xaaru ci dara. wax dëgg yàlla te mosu ñoo wax ne nangam nga ñuy fay pour ñu liggéey. nee na xaaru ci dara te mosu la wax nangam nga leen di fay. te yaakaar naa producteurs yi ko gën a sonal man ci laa bokk. nee na producteurs yi ki ko gën a sonal ci nga bokk te laaj jox xaalis te alut moonte day laaj xaalis. moo tax nag bu xewlee. moo tax bu xewlee. ñu dagg suñu yitte yëpp ñëw. moo tax mu dagg si téem yëpp ñëw. soxnaam si di Ndeye Ndiaye. ah ki muy wax nag muy soxnaam ji di Ndeye Ndiaye di la ren. moom kenn la moom. ah nee na Ndeye Ndiaye moom ahlan wa sahlan la kenn la. kii mooy yaayu artiste yëpp. nee na kii mooy yaayu artiste yëpp. dinaa koy faral di tooñ ne ko. ah. dinaa koy faral di tooñ ne ko. nee na dina ko faral di tooñ nan ko. léegi da ngaa siiw. léegi da ngaa siiw. bàyyi ñu. bàyyi ñu.
waaye du loolu xat la rek xat la rek mu ne ma jonkoon omi baaxul boo ko dégloo mu argumenté rek nee na boo ko dégloo mu argumenté rek ndeysaan da ngay xam ne da ngay xam ni calendrier bay sarde rek calendrier bee satiré kon looloo waraloon teewaay bi nee na looloo waraloon teewaay bi ñu fekk la fi yow bii nga xam ne ñu fekk fi man mi nga xam ni bokk nga ci nit ñi nga xam ne ndox na ci nit ñi ma xam ne waaw foo seetaanee bàyyi buy waat sax naan sëñ moom nga borom kenn sama xarit ñu bëri xamoon nañ tur bi dëgg la dëgg la nee na ñu bari xamoon nañ turam à grâce que man nee na parce que fu ma toll dama daan wax sëñ Modou Kéemaan te bu déggee moom it sëñ Modou Kéemaan bi day envoyé day envoyé waaw moom ci la ñu waxee ni bu Kër Baye duggee. waaw mu day àdduna bi jot ci. dëgg la waaw. moom moo nekkoon premier sponsor Kër Baye waaw. moom moo ko sponsorisé woon di ci def alalam di ñu jox di ci def ñaanam. ay Kéemaan ñu ngi lay sant di la gërëm de barke alxuraan waaw loolu daal moo waraloon teewaay bi nee na looloo waraloon teewaay bi ñu tàllal la koy def ñaan nee ñu tàllal loxoy def ñaan sëy bi nee yàlla barkeel sëy bi dundal xale bi dundal xale bi dañ ko fiy géewal moom bañ ko fi géewal moom ba Ndeye Ndiaye li nga leb la ñu fay la ko rabbana inna ja'alna muslimin loolu du ma koy man rabbana ba'ath amiin sëñ baa ngay ñaan alu nañ amiin dóor beneen mu gaaw xam nga benn bu góor benn bu jigéen dooraat ci beneen bu góor jour ngay soxla allahumma amiin Ndeye Ndiaye kontaan na site internet yaa ngi nii site internet yi dañoo ñëw kaay leen nii sëñ baa ngi nii sëñ bi site internet ñu ngi nii jàkkaarloog yow sëñ Modou Gaynde Kéemaan kii dafa bari ay artistes yoo xam ni dañ doon xëy te xëyatuñu mi ngi leen di jël di leen taggal ak salaire di leen fay. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.